xaalisu Covid nu ko nit di sàccee xaalisu Covid man ana rapportu Covid yi sax moo ma jaaxal man fan la rapport yi nekk procureur rapportu Covid yi fu mu toll sàcc yépp yées sàcc yépp a bon waaye sàcc bi gën a bon mooy sàcc Covid te loolu ay rapport a ko génne de du ay nit yuy waxalaatu ay nit yuy wax ci mbedd de ay magistrat ñoo dem gëstu gis ci ministère yi ndek jamono Covid bi nit ñi di daw di nëbbatoo ko làqatu am na ñoo xam ne ña nga ci ay surfacturation di luubal ab xaalis di débloqué ci banque yi ay millions yoo xam ne ci aji feebar yi la waroon a dem ak ñi nga xam ne doon nañu liggéey seen liggéey yàqu ñu ne ko tungaañ te ñooñu ñi ngi ci plateau yi di wax ak nit ñi di leen xool ci bët ñàkk jom loolu même bu ko justice attewul foog nit ñi xam ne ay nit yu ñàkk jom a ngi noonu nit du sàcc as gor du sàcc benn rawatina ngay sàcc xaalisu balaa man daal bu leen jigee dana ma jaaxal waaye gis nga di takk gémmiñ ak di féetandoog nit ñi raxasu leen toog leen seen kër yi ndeke yow buggoo lu dul bu gaañu toogee ci kër yi nga dem ca banque ya di yëq rek waaw su ma tawallaytum topp ñu dëdduwaat min baadi dalika ginnaaw loolu waa nañ génn rapportu Covid bi waay fokk ci ñu xam luubal googu fan la ñu ne ministre yi la ministre yi ne du ñoom ñu ne dash yi la nay dash nay ministre bu mu ci mën a doon nañ goqi xaalisu Covid bi waaw way tawat yee ko moomoon ak ñi seen liggéey yàqu woon ñu war leen a dimbali fa lawlaa fadlullahi bu dul woon ngëneelug yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandim wallahi kon mbugal na leen bu yàgg xam ngeen na xaalisu Covid ku ko lekk Covid moo la waroon a rey waaye mbaaxug yàlla sutura yàlla waaw mbaaxug yàlla sutura yàlla mu bàyyi leen fi ngeen di doxi soxla delloo ji leen xaalis bi kun ci àttewul it amal jomi dem delloo ji xaalis boobule ngir yàlla kooku ci delloowul fii di nga ko delloo fële de wa man yaxlul yati bi ma xalla yowma alqiyaama sunu borom nee na waaw sàcc de moom am na ñu am fi du def ko waaye na leen leer na lu ngeen sàcc fii di ngeen ko delloo si yowma alqiyaama sunu borom nee na bu dul woon ak mbaaxug yàlla ak yërmandeem la kuntum da ngeen nekk minal xaasirina bokk ci way perte yi maanaam bokk ci way alku yi rek ne Covid mënoon na laa yóbbaale bu la Covid yóbbuwul it leneen lu yées Covid mbaa lu ko gën a garaaw ñëw buub la yóbbu wala qad alimtum alladina i'tadaw sunu borom nee na wala qad alimtum xam ngeen alladina gaa ñi nga xam ne i'tadaw ñoo jalgati ci yéen te yéen xam ngeen ñi jalgati ci yéen xam ngeen ñi doon sàcc xam ngeen ñi doon surfacturé wala boog ñi doon gonfler feebar yi boo amee juróomi cas ne am nañ 10 cas soo amee 10 cas ne am nañ 30 cas allahu akbar ngir lan tiital nit ñi ñu gën a tiit gën a toog ngay gën a tibb waaw suñu borom na xam ngeen ñi doon jalgati ci yéen parce que rapport yi génne ne leen waaw wala qad alimtum alladina atadaw yéen xam ngeen ñi doon jalgati ci yéen yàlla ko wax te ñooñu rapport képp na leen bu ñuy puccatiku naan daas yàlla bu dul loolu nga téye daas boo téye daas yi ñëwoo ministre yi waaw minkum ci yéen xam ngeen ñi nga xam ne ñoo jalgati minkum ci yéen fi sabti ci rëbb samedi ñooñu yàlla da leen a tere woon rëbb samedi ñu ne leen samedi bu kenn napp ci géej gi xam nga ab mool nga ne ko bul nappi géej te samedi bi leen yàlla tere samedi boobu géej gi day fees dell ki jën mën nañoo natt nag napp dimanche ba lundi wala boog waaw dimanche ba àjjuma ñu ne samedi noppalu leen waaye samedi bu ñuy noppalu rek jën yi ñëw fees dell ci géej gi ñu xool ba yàgg ñu ne saa waay yàlla lim ñu sant dëgg la nag waaye lii moom mënuñ koo seetaan nag wax dëgg yàlla mënuñu bu ñu nappul samedi jën yi ñëw ci buntu géej gi di yërndoo kenn du napp léegi daal saa waay affaire bi foog ñu seetaat ko waaw ndigal li moom baax na mais nag mënuñoo ñàkk napp samedi dem jalgati napp samedi loolu moog ñi doon sàcc ci Covid bi ñoo yam moog ñi doon wax ne xaalis bi mënuñ koo ñàkk laal benn lañ sunu borom nee na yéen xam ngeen ñooñu doon jalgati faqul naa ñu wax lahum ñe leen kuunu nekk leen xiradatan di ay golo xaasiina ngeen di way alku
sunu borom nee na ca saasa lañ leen wax ne yéen doon leen ay golo. ñoom ñu doon jalgati di sàcc ji jaar ci suuf di rëbbi ak di nappi bésu samedi bi yàlla tere ñuy nëbbutu jaar ci suuf di nappi samedi ñépp yàlla soppi leen ay golo. ay ñu doon sàcc xaalisu Covid bi bu leen yàlla defoon golo ndaw gàcc gu rëy subhanallah te sorewul ñii dañ leen tere samedi ñu jaar ci suuf di nëbbutu di sàcc di napp samedi parce que jën ya bare nañ fa yàlla soppi leen golo doy na